Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. mbokk yi ñi dal si waat ak yéen suñu téere bi di Ilhamu Salaam fi sabbi an diinil islam doon téere bu am solo lool, téere boo xam ne jullit bu nekk war nga fexe xam lu fi nekk rawat na ab taalib waay ju sëriñ bi ngir lu fi nekk ci ay yeete. tey jii nag ñu ngi suñu juróomeelu bind xool fu sëriñ bi di wax ak ñenn jullit yi nga xam ne dañoo xaw a sàggan lool ngir alali àdduna. sëriñ bi ne waylun mbugal li man ñeel na ka nga xam ne laa yaxdiru du teewal alxalba xol ba la daa solaati yi si julleem li ajili risque ngir wërsëg faqada boobu ñàkk na ko. te mi ne mbugal ñeel na ki nga xam ne bii julli du teewlu màgg borom bi subhaanahu wa taala ngir wërsëg wu muy xalaat nan la koy amee wala wërsëg wu mu ñàkk ak yu mel noonu. li annahu naka moom asada yàq na fexla ma jëf la nga xam ne ji bu war na ali ci moom min talima ngir sàkku la nga xam ne kutiba bindeef na lahu ñeel ko. yàq na li nga xam ne farat la ci moom ngir wut loo xam ne borom bi bind na ko ci moom ba noppi. waaw wërsëg bi nga ndakkalante di ko lijjanti ba mu dox sa diggante ak julli li nga war am borom bi bind na ko ba noppi ala kulli haal da nga si jot. sëlmin wa minum am na si jullit yi man koo xam ne jarrahu ñoo dina ko al jëxlu réer ila ta'jili waxtin jëm ci gaaw waxtu li xuruurin ngir waru xasala boo am na. nga am na si ñoo xam ne ak réer yóbbee na leen ñi teel a julli lool te waxtu wa jotul te julli kat nit ki waru ko julli te waxtu wa jotul loolu ak waru rek moo leen ko yóbbee. ya amuru day digle sal ilhaaxi di borom mu sax borom mu nuuru bi ta'jili ci gaawee li ko bi sorxatin ngir bëgg ak gaaw ilal fuddur yi jëm ci caaxaan dem bi yegg sax di digal nit ñi ngir ñi parafito ba luñ jaamu yàlla yi dañ ko jox ak xam ngir yàkkamte dem ci ay caaxaan yoo xam amul benn njëriñ. wa rubbama solla bariwaana mu julli xubaylal waxti njëkk waxtu fa baa mu dellu bi xan bin ci bàkkaar wa kulli maqate ak bépp sañ. bariwaana mu julli sax te waxtu yi jotagul te julli moom daa am waxtu woo xam ne ci la ko nit ki war a julli borom bi lépp da ko nosi kooku ak bàkkaar képp ak meru borom bi subhanahu wa taala si jële waaye da si jële tiyaaba. wal baax du ñenn yi xadda jarrahu ñoddi na leen xëcc na leen iblis sul afaati kay boromu gàkk-gàkk di taaxiir yëme ci yéexee lil aw xaati ñeel waxtu yi. ñenn ñi iblis jay na leen ba bu julli jotee duñ ko def duñ ko def nekk ci ay caaxaan ba waxtu yi passé nga dajale julli yu bari bu ko defee nga ne da nga ko julli te ni nga ko war a defee dëgg doo ko defee. nit ki lépp lu mu nekk ba julli jot na ko bàyyi dem julli ji ak lu mu mëntu doon. ñi koy net la ci histoire ñi nga xam ne ñoon liggéey ba julli jot demuñu ba sëriñ bi ñëw dee na waxoon ñi wàcc liggéey ba mboolem loo xam ne def nañ ko bañ noddee ñi dindi ko dem julli ji. loolu day wane rek sëriñ bi nu mu fonkee julli ak julli gi mu julli si géej gi loolu yëpp day wane ne jullikat kenn waru koy bàyyi si ay caaxaan wala nga koy yéexee. taraahu da nga ko gis yastaqilu mi soxlawoo bi la xottaami ci poñitum àddina bi xatta yafuuta ba faat al waxtu bi tamaami ca mat ga su ma yu salli topp mu julli baxadoo ci gannaawam wa yëm naaw def na ko tere mi rahmatillahi ci yërmande yàlla wala yenn tafeexta du jëriñu. da nga koy gis mu nekk ci poñitam àddina bi waaw di faggu alal julli jot doo julli ba waxtu wi jàll waaw loolu ci dëgg-dëgg dara jaru ko. nit ki loo nekk rek ak liggéey bu ma doon fekkee loo signé contrat borom bi nga njëkk a signé contrat kon war nga koy bàyyi dem julli ji. waaw mu ne ñenn ñi da nga leen di gis ñi soxloo mbiru àddina waaw ñu bàyyi waxtu wi jàll ñi soo ko dem di julli waaw ne kooku kat yërmande yàlla du ko am te du jëriñu ndax borom bi lu mu la digal lu ne daa am
nu mu ko santaane muy mu dëppoo njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am waxtu boo koy def am noo koy defee loolu nag boo ko foccee defee ko lu la neex